Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs. sant yàlla baax na mbokk yaa mbokk ndey koy jur. waaw mbokk ndey koy jur. doomu yaay Reug Reug. loolu dafa leer bilaay. xam naa ko suma frère la quoi. damay ñëw kër ga xam naa ne mooy magam. dëgg la keroog open presse bi gis naa la. waaw ñëw naa fa waaw. tey daa mel ni nag da ngaa xaw a tiit wala tiitoo. non ñun duñ tiit tiituñu ne dañuy yaakaar di victoire bi c'est simple maanaam ñu pare à bisimilah après ñu jël victoire bi dem. alam lébu. waaw alam lébu waaw. tey dégg naa gaal yi ba teer kenn demul. suba jën du am. ñi ko jiwaala ba muur gaal demul géej ndax ñun. waaw mais ki ngeen jël xam ngeen. am mbër la mais ñoo ko dàq bëre ñoo ko gën a fete xale ñoo ko dàq bëre ñoo ko gën a fete xale te moom suñu nijaay la suñu papa la xam nga yaramu mag ak yaramu xale bokkul yàppu mag ak yàppu xale bokkul quoi. mais nee nañ Reug Reug dafa yokku masse bu ëpp ci li nga xamante ne mooy combat bi lan ngay wax ci loolu. waaw parce que loolu làmb la parce que mbër mi nga xam ne moo la ëpp poids yow foo nga poids bu tendee ak moom pour boo léegi mën mu nekk sa naataango n'est-ce pas parce que poids bu nit boo yoree poids bu bëriwul du baax ci yow quoi foo nga am poids boo xam ne dina nga mën a permettre nga mën a bëre ak moom carrément quoi am déet. kon léegi. ñaanal ñu am ndam rek incha allah ñaanal ñu am ndam yàlla. ñaanal ko sa bopp. yàlla nu yàlla may ndam. kon léegi. yàlla nu yàlla may ndam. gëgatu Reug Reug. waaw. noo indee Reug Reug tey. dañ ko doon andee rek confiance bu doy rek. waaw confiance 100% élèves ñu fexee daan waaji rek ñibbi. bi mu tuusee gis nga ne tuus bi mbër bii di tuus bi daan na mbër. waaw parce que ko am Reug Reug li muy tuus si làmb ji benn mbër yow du ko tuus parce que boo xoolee une heure de temps yow la tuus. waaw moom Reug. waaw am condition. ñoom ñëpp moo leen ëpp condition mbër yi nekk ci arène moo leen ëpp condition li muy tuus kenn ñëwewu koo tuus. te day fecc ba jeex yow doo sentir ne kii sonn na waaw. kon ñu xaar la ci kanam diggante Bombardier guddi mbuur la wax de. am naa si leen de waa ji buy xef yow du gis yëll bi buy xef yow du ko filmer yow maa la wax lii buy xef du ko filmer. waaw ana nelawkat bi ana nelawkat bi. nelawkat baa nga nee toog te moo nga nee toog ponkal maa nga nee toog. waaw nga ñaanal yàlla yow tamit parce que macha allah. sama ñaari xarit yaa ngi nii lu yàgg dëgg la. Caat Ngoyaan ak Nandite ndeysaan. Albourakh Events. waaw pël jamono lu yàgg dëgg la yow ma ne yow yàlla moo ñu boole depuis bi may door nga njëkk si bokk ñu ma njëkk a invité ma lay sant di la gërëm tey nag kontaan naa fekk la ci sa domaine bu baax a baax mais pël le 12 janvier maa ngi def sama anniversaire caserne Samba Diéry Diallo te xoolal dama bëgg nag nga teew fa ànd ak waa Events ak sa patron yëpp ñu yëngal Ngoyaan waaw. kan la Aziz Ale Ndiaye ak Baye Ndiaye ak Massata Ale Ndiaye maa ngi leen ci invité le 12 janvier Ngoyaan Pilis. Albourakh Events rek laay wax man bi mu commencé ba léegi moom laa seetaan sama grand frère dafa bëgg làmb Ibrahima maa ngi koy nuyu moo tax ma bëgg Albourakh Events caat looy wax si Albourakh Events yi. waaw Albourakh Events. waaw. yoo buura man ci réew. ne guddee du taa nga war a mbaamee ko may batale. yoo buura man ci réew. ye guddee du taa nga war a mbaam ko may batale. Aziz Ale Ndiaye gañe ngayi Albourakh gañe ngayi Zadoro gañe ngayi man yàlla bëgg ci sama xol be ko may batale. yoo Aziz Ale Ndiaye ye guddee du taa nga war a mbaam ani Baye Ndiaye. yoo ani pël kaay bal bu rafetoo gañe ngayi man yow la bëgg ci sama xol be ko may batale. Baye Ndiaye nga may batale Séeri Asi batale nga nag ko am jom mais le 12 janvier dama bëgg nag ñu ñëw si ak doole ndax caserne laa koy defee caserne Samba Diéry Diallo te bëgg naa ñu def si ak doole. Zador war naa ñëw sponsorisé bis bi ndax Zador am na ceeb am na diwlin am na ataaya kon Zador am na lépp
ñu ngi ci woo Zador di ci woo Baye Ndiaye di ci woo Ale Ndiaye sunu baay ji sunu xarit ah moo bëgg Maodo moo bëgg Cheikh Ahmad Tidiane Sy borom Tiwaawan maa ngi lay bëgg. wéyal ma Jibi Ndiaye. yoo ana Jibi Ndiaye Jibi Ndiaye yoo gañe ngaay waayu Baye Ndiaye gañe ngaay yoo waayu Aziz Ndiaye ne ku deetu taa nga war mbaame ko may batale Jibi kii moo ak sama seex ay xarit lañ waaw Jibi ak sama xarit ay seex lañ sama xarit boo xam ne moo may jàppale chaque jour Jibi Ndiaye yaa jàngaleen gane barke ala yaay doom bu nuro yaa ja wàcc naay Jibi yaa jàngaleen gane barke ala yaay Jibi doom man la de man la xale bu am jot bi man la xale bu am jot bi damay yëg si avion wàcc boy damay yëg si avion wàcc liiru boy lan lan lay tiit lan moo tiit waaw dama lay wax boy sama tànk yi mi tibb pour lan la sama tànk yi mi tibb sa tànk yi daw boy bi nga tibb tànk lan li ma tukki ñu reer sama ginnaaw moo tax nga tibb tànk liiru li ma tukki ñu reer sama ginnaaw moo tax man la xale bu am jot daf laa naxari faj ko Balla Gaye la ñuy jël Balla Gaye Bombardier 2 fois la ko daan ñu daan Bombardier léegi nii na ñëw ñu bëre waaw da nga may déglu saa kees daf leen daan waaw merci waaw baax na jërëjëf màgget gi loolu la may dégg gaynde ku màgget gi Balla Gaye gaynde ku màgget la du seen morom boy mais liiru lan la non boy bi man du ma wax ak moom dawur boy bi dafa ma yeb xaw ma daawur xaw ma boy bi dafa yebaatee sama tànk yi muy tibb man pour lan la sama tànk yi muy tibb laa xam pour lan la tànk jàmbur yi ngay tibb pour lan la retour bi allez boo gis am na retour allez boo gis am na retour Balla Gaye gaynde gu màgget la boo demee nga wax ko loolu ne ko booy bu am jot bi ne yow gaynde gu màgget nga doo dara doo tus doo dara waaye ban am jot amoo benn jot waaw baax na booy ngir yàlla liiru kii mu ngi lay fontoo de waaw kii daf ma yeb booy bi daf ma yeb waaw yéen xamu leen ko màgget kii de wees na suus kii am na lu mu jël kii am na lu mu jël kii am na lu mu jël sëñ Mor ñu ngi lay nuyu di la ziar maa ngi lay fay baax Pël ba am nga jàmm maa ngi sant baax alhamdulilah sëñ Mor borom làmb ji sëñ Mor xaritu mbëri sa digganteeg mbëri nekkatul sa sëriñ ak taalibe dafa mel ni diggante ay frère la sa digganteeg mbëri lan la waaw mbëri su may xarit leen su may soppe leen su may lépp leen liggéey moo nañ boole mi léegi dem nañ ba liggéey booleetuñ ñun ñëpp ñoo far ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñuy demlante di dikkalante waaw dem ba jur daal mbokk tey kan nga indi wala nga seetaan si woon lamb rek tey damaa seetaan si woon rek waaw ñëw jàppale Jamaïcain waaw sama xarit la waaw suba lamb amaan na de journée Baba Diop production am nga si mbër wala am nga si ay mbër wala tamit da ngay ñëw seetaan si waaw damay ñëw seetaan si mi am naa ku ma bëgg mu am ndam na ko dëgg yàlla waaw te bu lépp leere di nga wàcc leeral loolu incha allah rek bu soob suñu borom am nañ si yaakaar baax sax dina am ndam incha allah kon maanaam luy doy doy ah suba bu heure bi yaakaar naa ndam dina am fu mu féete de waaw loolu ñëpp na pare ci sëñ Mor waaw loolu gars yi dañ lay bàyyi xel de maa yëg nga loolu waaw bu toll ni mbëri buñ déggee ne sëñ Mor mooy jàppale mbër mi sa duñ nelaw waaw loolu moom yàlla ko dogal xam rek yàlla mooy xool benn doomu aadama rek def si moom lu ko neex waaw te guddi yi moom xam naa yàlla moo def loolu rek ñu am benn problème mais gars yi nee nañ gis nañ gis jàllaabe bi waaw xam nga rek xam nga xar day weesu mbote te daa am fu ñu toll si làmb Sénégal ñëpp bëgguñu ñëpp soppuñu amatul dara ñuy prouvé si làmb parce que ñëpp gis nañu ñu wàcc ak jàllabe wàcc kenn ñu see daan konte day lu tubaab di wax day jaadu il faut reculer pour mieux sauter am na nag ay événements yu mag yu ñëw si kanam ñu préparé yooyu nga su ñëwee yàlla may ñu si ndam jërëjëf sëñ Mor le 1er janvier yàlla na yàlla may ndam Modou Lo ñu tax zirip guddi ku ñu Parcelles Fan lii nga barki Cheikh Tidiane day daan si boña ku ñu Parcelles Fan pël loolu suñu bakkan la si rek ay sëñ Mor mi la ñu Modou Lo la ñuy topp ay sëñ Mor mi Modou Lo la ñuy topp jërëjëf dañu jàmm yu bari Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Deug Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.